waaye am yokk bagage yi maa ngi yokk lu ma mën nag te maa ngi yeneen clé yu gën a garaaw. bul tàyyi góor dafa bëgg lu set dafa bëgg lu neex te dafa bëgg nag comme nii nga defee sa jongama bu wàccee nii fekk la nga jongama woo tey teg téléphone yi daal a tas kër yi. man nag moom wax dëgg fa yàlla moom bu xasee ba ñëw jël naa téléphone bi tegee ko ne damay concentré ci moom toppatoo ko. Rita, am nga numéro Gina? Oui. Démb rek vu na sama statut. Am na sa téléphone. Père. Jibril noppay dégg bul ma fontoo dama nekk ci liggéey ah yow ñàkk nga jom lool te bëri wax. Amunoo maa may une minute rek wax ak man. waxal ma dégg kii sa papa Lamine Thiam bu ma fekkee ma am musiba te yow jàppoo ji bul ma fontoo. xam nga temps yi dañoo am benn tournoi bu ñu war a fubal te dañoo war a cotiser 25 000 gannaaw yàlla si yow rek laa ko yaakaar suñu Jibril sa yaakaar tas na tournoi xaramata njaay yooyu sama yoon nekku mani bul ma wax loolu bon nga am ay tournoi. père bul wax loolu nga wallaay sa yaakaar tas na doom man su ma signé dootoo defati lii de yàlla boo signé déet waay maa la wax loolu. Retrouvez votre série Nit ak Jikkoom les mardis et tous les samedis à partir de 19h30 sur youtube stv.com.